أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا أهل دار الأرقم. yéen waa kër gi maa ngi leen di nuyu man seen soppe Mor Binta Mbub di leen siyaara di fëgg buntu kenn ku nekk ci yéen di ko wax asalaamu aleykum. yal na yàlla defal nu jàmm, yal na yàlla nangul ñu suñu koor gi ñu génn. ñetti fukki yi ci nekk fukki yërmande ji, fukki njëggal gi, fukki ngoreel gi yal nay sunu wërsëg te yal nañu ko woor déen. kon ñu ngi ci ñaar fukkeel ak ñett ci li nga xam ni mooy sootu bàqara. bon defee mu la asaat ci waxu yàlla bi mu ni wala taj'alu llaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu. waaw yàlla nee na bu leen ma def ma doon ak gàllankoor ak gaaral ci seeni ngiñ. waaw nee na day ngeen bañ a topp ngir ngiñ la lu baax la ngeen giñ ni du ngeen ko def. yàlla ne bu leen ko def. loolu képp koo xam danga koo def danga giñ dañuy sàkku ci yow lu baax loo xam ne loo dagan la nga bëgg a gànt kooka tax nga ni billahi wallahi taalaahi duma ko def. yàlla nee na nag déedéet, bu doon ci lu bon d'accord bu ko def, waaye comme lu baax la bu leen ma rambaajeeg ñooña. faw rek kon da ngay kaafaara ca def ko. waaw ca def ko loolu la yàllay wax ndax nit ñi dañoo mane loola. waaw loolu la yàllay wax ci aaya boobu. kon bu ñu ñëwee ci fi ñuy tàmbalee, suñu borom nee na wal mutalaqaatu ñi nga xam dañ leen a fase yatarabbas na daañu muñandiku te loolu mooy idda bi anfusihinna seen bopp bañ a sëyati salaasata quru'in ñetti póot nag mën naa bañ a doon ñetti weer. ki nga xam ni gisagul baax ngir ndawe wala mu egg ci ménopause ñooy def ñetti weer. waaye ki nga xam ni moom mi ngi gis baaxam mi normal buñ ko fasee ñetti póot rek lay doon, loolu lay def. waaw loolu la yàlla santaane, dégg nga. waaye ñi nga xam ne nag dañu ëmb moom seen idda moom mooy rek ñu wasin. seen idda day dem ba foofa ñu wasin. waaye ki nga xam ne nag jëkkëram dafa faatu moom day tënji lay def, doonte jëkkëram ci boppam sax mësta joteeg moom ndax almawtu ka duxul day daal di tënji moom noonu lay def. waaye jigéen boo xamee ne tam ak wasinam faatu jëkkëram jiitu na ko doonte juróomi minute la, jooja jabar kon du tënji. maanaam jëkkër ji faatu na bàyyi ko mu ëmb, teg nañ ca waxtu rek mu daal di wasin, idaam jeex na, kooku du tënji. pour yàlla nee na wala yaahil du dagan lahun na ñeel leen an yaktum na ñu nëbb maa xalaxalam bind laaw yàlla fi arhaamihun na ci seen roxom ya. jigéen warta nëbb boppam ci wàllu baaxam na muy doxe wàllu doom jëmmam wala yooyu yëpp, ndax dañ ko war a xam ba mañ koo teg ci idda ju leer. in kun na ndem nekk nañ ñoom jigéen yoomin diggam billahi ci yàlla wal yawmil aaxiri ak bis bu mujj ba. buñ leen fasee nag ñu nekk ci jamono idda, yàlla ne wu bu'ulatuhunna seen jëkkër ya yeleen wàccoon ci posem bàyyin nga xam ne eggagul ci bàtta di laaj baata saw ji xaq ñu gën a yey bi raddi ina ci delloo leen fayli leen, donte bay niñu ñoo ci gën a yey ñëpp. ndax jamono idda jooje bu jëkkër deewoon day daal di doon, kon nag bu bëggee juboo ak jabaram moo ca gën a yey
fi saalika ci loolu ci jamono yooyu nga xam ne lay idda inaara doon dem na mun nañ islaan ak yewenal waaw su ko defee daal ñu defe ko noonu loolu la yàlla santaane wala on na ñeel na ñi nga xam ne mooy jabar yi mislu la si lu mel ni li nga xam ne alay inna war na leen ci wàllu ay àq bil maaruf ci njëkk ni ngay daboo sa ni nga bëgg sa jabar daboo la ko ba sëy bi rafet sëy bi baax ci wàllu ay njëkk ak rafetuk jaxasoo jabar yi ñoom it lool la ñu am waaw am na waaju doon tawat ni moom jabaram daal da koy sàllalu fu mu toll rek ci turam lay jaar da koy sàllalu ni ko dee ko wax soxna si rek boo ko dee wax soxna si rek léegi mu la naan sëriñ bi waaw waaw wala rijaali ñeel na góor ñi alayhin na ci ñoom seen kaw nag darajatun daraja ñoom ñu am ngëneel ci seen kaw ci wàllu ay àq ci jabar yi war leen a topp ngir lañu màng ci ak can ak di leen dundal ci li ñu ànde ñoo ci bokk yam muy wàllu sëy ba wallahu buur yàlla hakimun aji xarañ la ci li mu settantal ba teg ko ci loxol bi defi atalaaxu pos bi nga xam ne nag manes na ko fay li marataani ñaari fase lay doon waaw bàyyi ba nga xam ne gis na baax balaab jotoo sëy ak moom nga wutal ko ay seede bàyyi ko nag ci kër gi bul génnee su ko defee nag mu nekk ca idda booba bu ngeen demee ba juboo benn posé ngoog bu ngeen fi jaaraatee ñaari posé ngoog su ko defee nag bu ñettee moom baa de sew ji rek kon fa imsaakun war nag jàpp war na leen daal ngeen téye leen bi maarufin ci njekk bañ leen a lor aw tasrim wala boyal bi ihsaani ci rafetal loolu yàlla santaane jabar dañ koy yor ci njekk waaw wala boog ci yiw ci njekk wala bàyyi boog ci rafetal ak sutural bi ihsaani ci rafetal wala yaxal du dagan làkkum ñeel leen yéen jëkkër yi antaaxusoo ngeen jël waaw mi maa tey tumoo na ci li ngeen leen joxoon ci can sayen dara bu ngeen leen fosee waaw waru leen a jël ci li ngeen leen joxoon dara ci can ak alal illa an yaxaafa loolu dañoo ragal boog ñoom ñaari way dencante an laa yuqiima ñu bañ a taxawal uddadallahi dayale yàlla yi boo fekkee nag la yàlla bëgge sëykat ndaw si nanguwu ko te waajet mënta muñ nu ko ndaw si seele ndaw si nag daan ne nag léegi moom dafa bëgg nag léegi ku ko bàyyi jëkkër nag sañ naa moom taxaw kon ni moom it mënta ñàkk alalam kon sañ na ko laaj lim ko joxoon ci libre waaw moo tax mu ne daal waaye bu fekkee waajee bëgg a bàyyi nag kon na bàyyi rek ñàkk lépp loo xam ne joxoon na ko ndax ku jëkk a jukki bàcca fi en xiftum ndeem ragal ngeen an laa yuqimaa ñu bañ a taxal uddadallahi dayale yàlla ne ko yàlla bëggee fa laa junaaha dee tooñaa ngi det bàkkar alayhima di war leen fi maftadat ci lay xam ne jotoon na moom ndaw si bihi ci waaji waaw bu fekkee nag mënuñoo d'accord daal ci waajet mënta bàyyi kon du bàkkaar ci waaji tàllal loxoom ndaw si fay ko li nga xam ne mooy alalam waaw wala mu laaj ko ci rek bu ko neexee dinaa na ngaa bëgg ma bàyyi la rek kon nan summi ko jot maa jox ci can gi donte ñaar fukki dërëm la rek léegi bàyyi naa la waaw loolu la subhanahu wa taala atte waaw mu ne ka tilka loolu udoodullahi mooy dayale yàlla yi yooyu yàlla ba ku ci taxaw fala tanta dooha bu ñu ko jalgate bu ñu ko jéggi moom borno yooyu wa man yataadda képp ku jalgate ku jéggi udoodullahi dayale yàlla yi fa ulaahika yooyu gaay umu ñum saalimoona way tooñ lañu waaw waaye dafa am ci façon góor ñoo xam ni bu ñu fosee mu rëcc leen waaye bëgg nañu seen alal dañuy fexe fay li ndaw si ba jotaat récupéré waat ay biens yépp xam ne alalam rëccatu ko waaye bëggatul ndaw si mu di ko bundu xataal ba ndaw si ni moom kat
lii moom mënu ko sëyee mënu ko kon fay ma suma alal fekk na waa ji ba mu koy fay li bëggul ndaw si waaye alalam la bañ a ñàkk loolu la yàlla ne wa man yataadda ku jéggi huduudallahi day yaa fi ulaayika yu umu saalimoona way tooñ lañu bu fekkee nag fa in talaqa ndem fase na ko jëkkër je baada sintay ni ginnaaw ñaari fase yooyu fala taxilu du daganati lahu ñeel ko min baadu ginnaaw posem ñetteel atatan ke a mbete mu seeg saw jën jëkkër xayrahu judul moom bu ko seeg moom sëy bu wér ku nekk sango loolu la muslim ak buxaari yi nettali waaw fen talaxa ndem fase na ko nag jëkkëru ñaareel ja fala junaa deet tooñaange deet bàkkar alayhima war leen an yetaraja ñu delluwante waaw moom jëkkër ja ko jëkkoon a takk bu ko jëkkër ji nga xam ni moo ko takkoon ginnaaw ñetti pose ya bu ko wàccee mën nañoo sëyaat insan naa ndem jot nañu an yokki maa ñu taxawal uduudallahi dayale yàlla yi bu fekkee ni kat nañu bëgge sëy mën nañ koo sëyewaat wattilka loolu ñu tudd uduudallahi mooy dayale yàlla yi yu bayyinahaa dana ko leeral li xam ñeen li ñu xam yaalamuuna daañu xam bur yàlla ne sa talaxtumu nisaa ndem fas ngeen ay jigéen fa balax na ñu jot maanaam ñu jigee jot ajalahunna seenub dëkk idda jëy bëgg a jeex faam si kooxuna na ngeen leen jël jàpp leen fayli leen bi maarufin ci njekk ci lu dul lor leen bu leen bu nu xataal ca fayli ma de ba ñuy soxla woo jotu fekk na nag la nga bëgg mooy sa alal bañ a dem waaye ndaw si bëggatoo ca dara aw sari xoona wala ngeen boyal leen bi maarufin ci njekk waaw te ci njekk ak bàyyi ci sutura wala tum si kooxuna bu leen jàppe ci payli ma diraaran ngir lor leen li taata doo ngir ngeen jalgate ba yóbbu leen ci ñuy jotoo fay la alal su ko defee alal joojee de posen la safara rek la boo ko lekkee wa man yefal saalik ko def loolu faqat salama tooñ na nafsuhu boppam gaaral na boppam ci mbugalum yàlla subhanahu wa taala wala tataxasu bu leen jàppe ayatillahi ay yàlla usaan ak yëj de ko mokke di wuuteeg lim leen sant waskuro fàttaliku leen neematullahi xéwali yàlla aleykum ci yéen ci lislaam wa ma arsala ak lam wàcce aleykum ci mina kitaabi ci téere alquran bi wal ikmata ak ikma yi atta yi li nekk ci sunna yaa ngi sukum dana leen waar moom yàlla bi ci moom ngeen sant ko wa taqola ragal leen yàlla waala mata ngeen xam ne anna allah nako ya bi kul seen mépp mbir mu mën a alimun yàlla aji xam la ko dara nëbbuwu ko isa talaxtumu ndem fas ngeen ni saa jigéen fa balax na ñu jot ajalahunna seenub dig fala taaduluhunna bu leen gàllankoor loolu nag yàlla wax ak kilifa yi maye seeni doom boo xamee ni jigéen dañu ko wàcc ci nga yilif ko mu deme dem ba nga xam ne idda jaa ngay bëgg a mat jëkkëram di ko fayli yàlla ni bu leen gàllankoor an yan kix na ñu mu denc leen aswaajoo na seen jëkkër ya leen fase woon bu fekkee ne bëgg nañu àndaat loolu sab bi mooy Muqil ibnu Yasaar moo ko defoon dañoo wàccoon ab jigéenam mu lànk ni du jubóowaat ndax say bu rëqee rek ña bañoon cëg njaal benn dañuy daal di opposé yàlla ne bu leen ko def yàlla xam na li wax ndax ginnaaw ñii moom seen mer jeex na ba ñu bëgg a àndaat yéen kilifa yi bu leen gàllankoor de sëkk rek léeg-léeg nga gis ku ne du ca dellu mukk ndaw si bëgg waa ji bëgg ba yàgg ñu jékki-jékki ñi gis ni ndaw si daa ëmb ana fu mu ko jële xanaa jëkkër jañ ñëwoon du ca dellu lool la ndax seen mer moo jeex ñu bëgg a àndaat mun du ca dem loola tax waaw loolu la yàlla wax de ndax yàlla moom xam na ñun xamunu waaw su ko defee wallaahu bur yàlla yaalamu loolu la yàlla santaane ñu defe ko sëy ba noonu mu ne bu leen gàllankoor seen jëkkër yi war leen a dencaat waaw isaa taraadaw ndem gërëmante nañu bay naw seen diggante bil maaruf ci njëkk saalika tere gàllankoor googu yaas def na waar bii ci ma man kaana képp ku nekk min kum ci yéen yow mi dikkam billaay ci yàlla wala yawmil aaxir ak bisu mujj saalikum
loolu seen mooy bàyyi gàllankoor gi aska moo gën a sell làkkum ñi leen waataar te mu gën a laab ndax yecce yi xew yépp walla bur yàlla yaalamu moom xam na moom yàlla suñu boroom yàlla xam na de la ca nekk ci yéene wantu yéen laa taala moon a xamu leen waaw bu ko defee mu ni wantum laa taalamoon yéen xamu leen ndax la jee xew ndax seen bëggante jeexul bëgg nañoo delloowaat kon nañu leen bàyyi ñu delloowaat waaye ñàkk leen a bàyyi ñu delloowaat mën naa indi rëq-rëq boo xam ne diine bañ na ko waaw te su ko defee kon loolu bàkkaar bu ne daal di war ñi nga xam ne ñoo leen gàllankoor waaw loolu la yàlla subhanahu wa taala di bañ moo tax mu indi loolu kon mbokki Daarul Arqam kon seen sumun foofu la yem bu ëllëgee ñu tàmbalee ci wal walidaat insha allah asa bayaanun linaas wa uddan wa mawisatun lilmuttaqin sadaqa allahu al-asim wa balaxa rasuluhu nabiyul mustafa al karim